dina juróomi ak sa gànnaaw sa dund génn ci 5 ans am na tey loo amoon loo xam mosoo ko xam yaa ngi loo xam sa baay bi la jur amu ko say maam amuñu ko mooy sëñ bi dala saxel yàlla mi la sàmmoon fii mu xam lool benn pexe amu fi dana la sàmm fii sa tawxiid bu mu dérangé taxawal rek yaa moom rek ndekki moom la añ moom la reer moom la xoolal tos bu nekk la sol mu rafet moo ngi yow rek xaar bu baax paak bi sax day bees am ñoo xam ne at mën nañu changé oto yàlla ak sax bëri na am na koo xam ne ma juróom-benn weer yu nekk ma sob sama oto bi ndax man bu mënuma yàgg ci oto bi ma ne xaw naa bëri ma ne amaguma oto mu ne ma 6 mois ne ma changé sama oto parce que man mënuma yàgg ci oto mënuma ci yàgg mu kii xool yàlla rek te kat boo demee ba nga ca loo xam maa ngi tey yàlla xool ko mooy xëpp rek nii bari yow daal di moom suutoo yi mu fi koy fay incha nii rek waaye si ñu tànnal siiw yi tànnal paan yi lan ba sa yàlla sotti ñu boo tegee pot moom pot lay sotti boo su sotti tegee kaas mu duyal la kaas mais boo yàngee say loxo rek mu sotti yàlla doon lii yàlla jox ñu lu mos a am mu boole yow nag waaye bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku jaar ci moom rek mucc yàlla sarax sopp ko ak bëgg ko yàlla sarax wétloog moom fi xayyan wa maytan mbokk yi bu ñu jógee rek ku ne dafay wax sa morom ne ko yàlla nangul teel taqabbalallahu minna wa minkum loolu mooy arab bi bu ko liggéey waxal yàlla nangul mbokk yi soo leen saxaar waxal bismillah wallahu akbar gàtt na bismillah wallahu akbar reen bi mbokk yi bu kenn dem nga xamoon ndax reen lañ fii wala reen diwul ndax soo reen ne jëkk sama reen doo am tabaski doo dara mbokk yi ku amul nañ mu fexe organiser suñu biir ñi leen di wóor ñu xam ne bu kenn nekk sa ndaw tax joxe woo au minimum ñaari nit yu amul tabaski te min bay nee naa man lam yasbahu am na suñu biir ñoo xam ne leen di mun xamul mbokk yi loolu lañ ko toppatoo suñu biir naa am mu jot na sa ay commission yu organisé wu dans Kër Mbaye Fall nekk une vingtaine de personnes trentaine de personnes seen liggéey mooy bés bi ñu dugg kër imam Diop kër imam Abdou kër diw kër chef de village kër Babacar Pouy kër diw dajale ay ndaw lu bëri daf ci oto fekk ñu am liste ñu amul xaar war nañ egg foofu war nañ sax parce que man bi macha allah bu yàlla ñi ñu suturaal ñun yéen ma ne xam nga leen yàlla ngeen suturaal ñu gën a am ay jàmm yàlla boo xam ne bu bëgg imam rafetee ñoom la bu xam ma matee ñoom la bu amee sax lu mën a jëndee paaka ñoom yàlla xam ne leen ñun xam ne leen doy na yàlla taxaw leen day jot a càmmoñ ak ñëpp nag ñëpp a yéene mais man ngi daa wuute ñëpp a yéene mais man ngi daa wuute ku jox am ñeenti téeméer sax yàlla dugal ci ñett bi ku yéene sax imam te amoo yàlla ci dugg ku ma sax nuyu sax imam yéene ko jàmm yàlla ci dugg ki yàlla nanguwul ci ëttu islam mooy ko ajame mbokk yi jar ko pour kenn añaane kenn loo fi yéenewul nit dana ko am kenn lay joxe mooy yàlla yaay dee rek waa ji di yokk nga naan kii ni ma def bañe kii bu nit ñu xamoon sax fekk waa jaaga deew rek kan jàpp moo dee rey da nga dee ba am ñetti fan te kenn du la gis la nga rey mooy kañaan jaru ko mbokk yi jaru ko da nga yàq sa xol yàq sa jëf sallallahu alayhi wa sallam nee na boo añaane nit loolu jaamu yàlla ñu wér ko yàlla wala jaru min sharri haasidin izaa hasad yàlla ci yàlla musal mbokk yi nañ moytu yàqalante suñu diggante société bi bul wax lu tax ñu dàq kenn même bu dee parti politique bu fexe ñu maanaam leader bi sori kenn ci wetam ndax yaa ko wax ba ba xel na yàq bu dee marché bi bu yàqal kenn jar ko mbokk yi politiciens yi yaakaar leen àllaaxira amul benn politicien bu ma yaakaar leen xam nga ne yaakaar fii te yaakaar leen sax dañ leen déglu suñu soxla yaakaar kenn ne doon mooy yàlla képp kuy politicien loo mën ci pénc bi defal ñu baax la ñu nag lu tax mooy ñu ngi def seen kéem lay kattan la commencé fii ci maire Abdoulaye Bouy ba ca président am na ñu ndax ñu ngi def lu ñu mën pour réew mi dox waaye lañ ko xeeb parce que soxla yi 15 millions d'habitants le président Macky Sall yéen est-ce que mën na nelaw sax mën na la jaaxal 15 millions d'habitants ci lu ñu wax à peu près rek parce que population sénégalaise kenn mënu koo tàgg loolu liggéey li bu doy waar maanaam dugg ci am réew ne nangam dalu yàlla nee na wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu yàlla nee na seen lim man rek maa ko xam
xool scientifique wax ni 7 milliards personnes la nekk dans le monde amul dañuy wax rek am na yëpp bu ñu fekkewul xamuñu kon nag